waaw jëwriñ ñi ngi ci waxtu bu mujj bi ñu bàyyi la nga tàggatoo waaye lan ngay soññi ñi nga xam ni ñoo war a jóge ci yeneen zone yi di ñëw ci demuwaay bi ñu dal def nànk ci yar gi ci teggin gi buñ demee ba jàkkaarloo kilifa gi aussi ba mu génn jàkkaarloo ak ñun ñu ànd ak suñu teeyu bakkan dal aussi donte sax boo jàkkaarloo sa soppe moom beneen nit ngay doon waaye teewut tamit ñu garder suñu bopp ba duñ fa wane benn loo xam ne ëllëg si biir dinañu lii kat daara ji ñoo ko fi defoon surtout nag si yoon bi daw nànk bi ak dal nànk bi incha allah. jërëjëfaat Serigne Saliou. waaw Serigne Saliou ni nga ko waxee rek yow moom yaay Serigne bi. yaay Serigne Saliou. boo ko soññee mbokku taalibe yi dinañ ko dégg te dinañ ko jëfe waaw moo tax ni nga ko waxee foofu la. ngir mujjanteelu kàddu gi rek dañ ciy wax ñëw gi. ndax wax nga ko sànq. ñu toll si 33 zones. loolu du ñëw goo xamante ni si ñëw gu yomb lay doon. déedéet. bu gaa yi defoon convoi. yaakaar naa ni communication seen njàmbaar gi ngeen njàmbaar. tawféex gi ngeen ñuy defal. maanaam taxawaay bu am solo bi. wallaay di ngeen taxaw ba sonn. wallaay xam naa ni oto yi dëgg la lu ñu rombee balaa ñoo jeex. genre Serigne Saliou gi yaakaar naa ne danañ jàpp ndig. dëgg la ba mbooloo mu takku. macha allah yal na jëm kanam te gën a barke. amiin ndeysaan. lañ cay wax rek mooy. dëkk yi fasantikoo na. xel kom it sori na. bu doon Tuubaa sax dana am ñu mu jege. waaye rikkiwaay loolu jëwriñ yi laa ciy wax. te ñoom laa ciy soññ te ñoom laa ciy alerté. bu ñu nangu ñu mel ni man. yore seen oto rek. fugu bi jàpp leen. ak yëg-yëg yi. classe xaaya gi. démb xaw nañoo dajji. waaw moom booy wax nga ñaaxaale ko yàlla ko. ñuy dawee genn daw gi. nañu ànd ak dal te xam ni. njabootu jàmbur la ñu dénk. am na ñoo xam ne si balaa ñoo ñëw. jëwriñ ni ñooy def mbooloo dem seen kër yi ngir tàggul leen. wallaahi ndeysaan wallaahi. buñ la ko joxee. waaye am na noo war a def. responsable mag la responsabilité bu rëy la. bi rëy la billaahi. Serigne Touba teg na sax ndodd loo xamante ni si. wax dëgg neex Serigne Saliou bu dara xewee. ñun danañu am gàcce de. waaye yow mi nga ànd ak moom. jëlee ko dëkk indi ko dëkk. yaa ngi ciy ëpp gàcce. yaa ngi ciy ëpp gàcce billaahi wallaahi. ñaanuñu Serigne bi dara. yàlla nañu doolee tawféexal aar ñu yow ba delluwaat. ba di ko waaj yeneen at yu gën a bëri. amiin ak Serigne dara du xew barki Serigne Touba. loolu ay xéwali ki ndam. waaye maa ngi koy ñaaxaat jëwriñ yi. ak dëwru yi ñi yore dëwru yi. surtout. danañ takk casque naam. danañu takki gilet naam. waaye dal gi. wallaay daa foo bi gën lépp barki Serigne Touba. loolu moom jëwriñ moom maa ngi leen si soñ yéen it waa culturel. ngeen def ay dog yu am solo. ngir tali bi neex. barkeel. ñu dem ak jàmm. delluwaat ak jàmm. incha allah amiin leneen li may tëjee. am naa ni waxtu bi kii na. di sant bu wér sunu sang bi. ndeysaan. waaw doo nga jëla sant de. waaw suñu Cheikh suñu Amdi Khady Fall. ndeysaan. tax ba koy sant duñ ko yëg. ndax ren daara ji. Baye Fall yi dañoo fipp. ànd ak tàngoor woo xamante ni si. waaw doy waar la. wallaahi wallaahi. te ñun ñëpp xam nañ ni. ay Baye Fall lañu. boo xoolee sunu naat yii ñu sol. dama koy wax sëriñ bi. man ko ñun kat ay Baye Fallu Serigne Saliou la. wallaahi wallaahi. nii ñuy soloo. moom la neex. wallaahi. barki Serigne Touba. ndeysaan. Baye Fall yi fipp nag lañ def fipp. ndeysaan. ren kuréelu si kurlaax gi. danañ ko yëngal bu baax. ren sax ñoom lañ def invitation d'honneur muy ndabe ndab. mu ngi noonu. voilà. ñu ngi sunu biir. wallaahi. barki Serigne Touba. kon ñu ngi leen ciy woo bu baax. ndeysaan. di santaat bu wér nag. ku baax kii. lu ñu wax te ñàkk ñu ko tudd muy sëñ Abou. moom Serigne Cheikh. moom Serigne Cheikh ndeysaan jàppale nañu wér. génn jëmm li ci daara ji. billaahi barki Serigne Touba billaahi njabootu Serigne Saliou gi ñëpp ñu jàpp. ndeysaan. waaye sëñ Abou de yi. mooy suñu féete kenn la si ñun mooy suñu féete. wallaahi wallaahi moom da koo wax. ndeysaan yi tax ma jàpp leen. maanaam ni sëriñ bi melokaanoo. nee na bu ñu yëgee ñun. ñun dañuy ñëw ni sëriñ bi melokaanoo. ndeysaan. nee loolu bokk na si tax. ndeysaan sëñ Abo xam ni kat am nañu cër si sëriñ. ndeysaan billaahi ñun am na lu ñu xamul ci sëriñ. ndeysaan. kon ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abo. waaye di sant yi tamit sama sang bi. sëriñ Saliou Ndigal Thioune. ndeysaan. moom sëriñ Béthio. ndeysaan. lii ma sol tey jii. moom moo ma ko jox. ndeysaan wallaahi. loolu na sëriñ Saliou. wallaahi. moom kóllëre bi sëriñ bee ñu boole. barki démb la ñëw Dakar. ci rencontre doon Dakar bi billaahi. muy def. da koy boole. ñoo ànd ñoom ak ñoom ci ñebe bi. wër na sëriñ Saliou. xel ko am ndeysaan. boole gi ñu sëñ Cheikh boole. wallaahi wallaahi. ñu ngi koy sant bu baax di ñaan mu yàgg fi loolu. amiin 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 sëriñ Cheikh fekk gi ñu ko nar a fekk ji fële. yàlla nañ ko fa fekki ay amiin bari. amiin barke Sëriñ Tuubaa ànd ak wér. amiin barke Sëriñ Tuubaa. lu ñu koy ñaanal sëriñ bi. amiin yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. amiin amiin Sëriñ Saliou Khadim Rasoul jërëjëf. ndeysaan jërëjëf ci tàggatoo bu am solo bi.